waaye ca asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang yi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye di ziar kilifa diine kilifa aada yëpp di wax ne rek képp koo xamante ne rek mu ngi fi maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ziar di ko kontaane waaye di dem ba nag Touba di ziar waa Touba sëñ Mountakha borom màggal gi ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye di ziar nag kulli Tidiane di ziar sama xalifa général di ñaanal ñi nga xamante ne heure bi da leen fekk ñu feebar yàlla yëkkati leen ba ñu dellu seen sago waaye du ma fàtte nag di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na leen yàlla may liberté waaye ñi dëdd woon ni ginnaaw yàlla yërëm leen xare leen àjjana fañ nekk yàlla na leen gënal fi ñu jóge di wax ne nag ñu ngi fii tey ci safar gi nga xamante ne kan moo koy def ay stade fii ci Intecat sama caméraman danga may topp rek. waaw ñiy tegu ci yoon bi di dem maa ngi leen di ñaanal ñu yegg ci jàmm dugg Touba bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin di wax yàlla nañu yàlla teg ci yoonu jàmm ñu ngi leen koy ñaanal suñu coordinateur Pa Ibrahima Demba mi ngi leen di ñaanal ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. ñu ngi lay nuyu di nuyu Aïssata Daat di wax rek lu mu def tey ci safal bi kontaan nañ ci torop ñu ñëwoon rek ànd ak Ndeye Daba ci turu Pape Demba Pape Demba nag fu mu ñu yëkkati rek dañuy dem ak Ndeye Daba ndax Pape Demba moo nekk koo xamante ne lépp lu ñu def ci gox bi rek mu ngi ciy taxaw di ciy dugal loxam. mu ngi ñëw ci kanam caméraman topp ma. waaw asalaamaaleykum sang fa Modou Ngom maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di leen wax ne nag kii may jël di wax ak moom nag mu ngi dëkk ba Tivaouane Peulh di leen wax rek tubaab bi nee nañ ko loo bokk ak Lat Joor mu ne yàgg di wax ne rek mu nekk nit ñu am kóllëre jóge ba Tivaouane Peulh mook sow mi ñu nekk nit ñu baax nga xam ne ay suñu ànd démb lañu woon ñu jóge ba Tivaouane Peulh ñëw ci safar gi Modou Ngom lan nga ma mën a wax tey ban yëg ya nga am tey ci safar gi nga xamante ne moo la tax a jóge Tivaouane Peulh ba waaw Aïssatou ñu ngi lay jaar Ndeye Daat da yëg-yëg mooy bëgg rek na Aïssatou Daat wax dëgg yàlla kenn la si ñun ñu bokkoon dëkk bu rafet mu doon suñu jigéen doon yaay Fall ñu xamee ko bëgg sëriñ bi gëm sëriñ bi yaakaar sëriñ bi comme que yàlla dafa def ñu bokk lu mënut a séddoo kon bu xewlee lépp lu ñu jàppoon doon koy bàyyi ñëw si bés bi santale ko sëriñ bi. taan bu baax a baax Sow ñu lay ziar di la bëggee di la kontaane di bëgg ci sa teewaay tey fii ne wax ne rek nee naa la tubaab bi nee nañ ko lu mu bokk ak Lat Joor ñu ne yàgg ku ne xam na ne ndeysaan suñu diggante dafa yàgg ngeen am kóllëre lool jóge ba Tivaouane Peulh ñëw ci li nga xam ne mooy safar gi nga xamante ne mooy Aïssata Daat di ko def fii ci Kër Massar Intecat ma la doon laajte sa yëg-yëg lan la. waaw man moom sama wax du ci bëri daanaka comme laaj nga Modou Ngom rek sama wax mën na cee bañ a sori quoi mais Aïssata Daat moom li ñu boole dafa yàgg quoi te muy nit ku baax koo xam ne daal dëkkin bu rafet lañ mos a dëkk fële mosu ñoo am ay werante wala yu demek noonu muy nit koo xam ne daal wax dëgg yàlla nit ku baax nit ku sincère moo tax bu demee ba xewle bésam bu toll nii lu mu métti métti ak lu mu xat-xat daañ def le tout pour teew ci c'est parce que suñu dëkkin ak moom moo rafet.
Thank you.
dox di geesu ñu romb la ku say na romb yab la moo taala faal ku say noon romb yab la moo taala faal ku say noon romb yab la ku say noon romb yab la jamono ji ku la nangoo réer ko jawrin waane jamono ji ku la nangoo réer ba keroog muy xam ne xam ba ca mooy am nite ku la jàppe dof nangul ni dof naa soxna day daal ku la jàppe may ma ngir ka gam rasulullah ya rasulullah nana Ababakar lu nekk may daj fanaan na ci xond fanaan na ci doj ànd ak Ababakar lu nekk may daj fab nañ ko tàbbal ko ci biir sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan bisu keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi mocce ko xayru naasi bisu keroog la yàlla daaneel keefaroo yëkkati lislaam li doy na Abdul Aziz Dabakh ku ko sopp defal nii say baaraam ñu màggal maam Abdou gàddaay jëm Madinatu Abdalaay baay Mustafa Aminata mooy yaay Makka la juddoo boo fee la di Rasulillah gaya jama ko sonal mu gàddaay gàddaay jëm Madinatu Munawwara teewul moo gën ci dunya ak laaxira yónneen yaa ni musal sawra ñun dunu laa ba cooki dara ak déglu di déglu Seydina Muhammad ku ko soppul nag mën ngaa continuer wallaay ku soppul yonent bi wala bëggoo ko rek mën ngaa continuer di wax yonent moo gën ci dunya ak laaxira Mustafa yaa nuy musal ci sawara ñun dunu la weccoo ci dara moo bëgg yonent ñoo bëgg yonent Seydina Muhammad pour yàlla moo nu wërsëgal yonent bi ku ko gëmul ku ko gëmul ba faatu dina ñambugal Allahu akbar ya Muhammad doomi Abdalaay ak Aminata mooy sunu saas doomi Abdalaay ak Masamba Aminata mooy sunu saas ëllëg yawmal xiyaam yàlla ñu bég ñu soppay Seydina Muhammad ndax bokk ci xeetam doy na ndam jëfe sunam yile mata xam farata yaa ya ca des amal wasiila topp Seydina Muhammad saxaaba ya danañ ko lalal saxaaba ya danañ ko lalal sijaada muy toog Seydina Muhammad Jibril daan na ñëw ci moom andil ko xibaari sunu borom saxaaba ya war ko na ca moom xar baax ya di feeñ Seydina Muhammad noonu ya daan nañ ko lejal weddi ko booleex di ko bugal
ba mu xëy yàlla mi ko doxal man yónni naa la Seyduna Muhammad keroog ñeen fukki ci ay at du ko sori ca lay woote gaaya di ko ree muy muñ billaahi ki moo gore ba xëy defar ni Seyduna Muhammad saxaaba ya daan nañ ko lalal si jaada muy toor Muhammad picc yi di naaw daan nañ ko keral ci seeni laaf ngir di ko teral yoneen buy dox ci naaj ngir topp muy jël muy xeer ak i doj soppi ko wurus ak jinne ki nit topp ko ki mooy gën gi jëm Seyduna Muhammad su ma saana tëdd ba di ay nelaw xol ba di gis ki moo fi raw su ma saana tëdd ba di ay nelaw xol ba di gis ki moo fi raw ma wax ko mag ñi wax ko ndaw ñi wax ko gaa ñi réere Seyduna Muhammad génne nañ ko Màkka ngir bañ diine gis ne rab bi cala dem Madina keroog fanaan na ci buntu fanaan na ci xeer ànd ak Ababakar du nekk muy daj keroog la yàlla wàcce saaru naas ak fa la xew mocce ko xayru naas keroog la yàlla daanal kiife yëkkati lislam ni doñ diite Baay Faal baanu digal fal yaanu digal faal na may duye ndabam faal baay sura amin amin aw xala min na ji wa sëñ Bamba yàlla kay ak yàlla man lay dagal boo ma wër sa gële ay doom fa yàlla bindante moom ci kur la mu wax man ko naan yaa danaa la may fukki doom yi góor na yàlla man naan ko danaa la sant ba rey fukki ko muy asaka lu ma màgg màgg jël sunu leen
Alhamdulillah
Ibrahima Fall yow sama ji baare yi dañ ko doon ñu gën daan Fall otum Serigne Touba ñëpp la ñaan defal nga sa njaboot wu yàlla yu seen xaar waaye jébbal tey ñala doon reetaan ñu ngi jëkk